alhamdulillahi rabbil alamin thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. mbokk yi ci yàlla, ginnaaw sant borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonent muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal jullit ñi fuñ mënta nekk. yal na yàlla taxaw leen, yal na yàlla sàmm leen. ñi nekk ci ay problème ak ay situation yu jafe, problème mu këyit ak problème bu mu mën a doon, yal na yàlla sutural leen, taxaw leen, may leen ñu am ay këyit. vraiment ñi nekk ci ay jafe-jafe yàlla génnee leen ci, macha allah, sutural leen, barkeel seen njaboot, barkeel seen macha allah seen dund bi yëpp. ñi feebar ñëpp yal na yàlla may leen tan, may leen wér gu yaram. suñu mbokk yi gaañu, suñuy wéyjur ak suñuy xame ak suñuy dëkkandoo, en tout cas ñi gaañu ñëpp yal na yàlla yërëm leen, dugal leen aljanna firdaws. mbokk yi ci yàlla, mbokk yi adduna bi dafa gàttaay boo xamante ni def fi lu baax rek moom moo ko jar. adduna bi gàttaay boo xamante ni def fi lu bon, wax lu bon jaru ko fi. ndax léegi nga mujjee mooy ci sa bàmmeel, mu nekk sa kër goo xamante ni yow yaa koy tabax. boo ko tabaxee bu baax nga fekk bàmmeel macha allah leer ci biir, waaye boo ko négligé malheureusement mu nekk ay rëccu. mbokk yi ci kaw suuf lañ nekk te léegi ñu dellu ci yàlla. te nit bu gaañoo xam ngeen inna lillahi wa inna ilayhi rajiun la nit ñi di wax, ñaanal ko. ñu yóbbu la ci imam def ñeenti takbiraat, allahu akbar, teg la ci kanam ne allahu akbar, jàng fatiha, allahu akbar, daal di julli ci yonent muhammad sallallahu alayhi wa sallam, danaa allahu akbar ñaareel bi allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahim wa ala ibrahim ba mu jeex. allahu akbar, imam daal di lay ñaanal allahumma axfir lahu warhamhu ba ñaan bi jeex. bu dee jigéen allahumma axfir lahu warhamha ba ñaan sunna yi ci li ci ñëw. après ne allahu akbar daal di selmal ndeyjoor, ñu yenu la jëmale la fan, yóbbu la sa kër déedéet, sa entreprise déedéet, sa palais déedéet, fi nga daan liggéeyee non, fan lañ lay yóbbu moom mooy ci suuf. minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taratan uxra. ñu yóbbu la fa. bu doon dañuy gas rek bàyyi la dem, ñu ne sax xëy na mu tane, waaye dañuy gas dugal la fa daal di am ba suulaat, ñëpp dellu. sa sëriñ du la fa fekk, sa taalibi du la fa fekk, association du la fa fekk, mu ngoog say ministre duñ la fa fekk, sa président du la fekk, kenn du la fa fekk, say doom kenn. lenn rek nga fay nekkal mooy sa jëf ju baax wala boog sa jëf ju bon. moom moo tax donc nañu waajal bàmmeel. nuñ koy waajalee mbokk yi mooy ak leer, nuñ koy waajalee moom mooy ak xéewalu bàmmeel, mooy wéetal yàlla kese te duñ ko bokkaaleeg dara. naam, wéetal yàlla jaamu ko moom rek, topp sunna yonente bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daal di jàppale macha allah képp kuñ mën a jàppale, waaye respecté suñuy wayjur macha allah, taxaw leen, dimbali leen macha allah. ñi ci gaañu ñu ñaanal leen macha allah, yal na yàlla yërëm leen, dugal leen aljanna. mais taxaw say wayjur, dimbali leen ba ñu yéeg ko, ba ñu ñaanal la macha allah. képp ku la mës a jàngal diine, jàngal la na seres que benn xaraf, nga jàppale ko, dimbali ko loo ci mën macha allah, financièrement loo ko mën. su amee ay projet nga taxaw ko. nga moytu bokkaale ak shirk, nga moytu bidaa. naam, mooy lépp lu ñu sos ci diine te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewu ko. mooy nga teg yàlla, xam ni yàlla borom la waaye du morom. nit nga teg ko place nit. nit du yóbbu kenn aljanna, nit mënalul kenn dara bés penc. naam, loolu na leer. mooy yàlla moom mooy dogal bés penc. naam, ndax lan? naam, wal amru yawma idin, ne mbir yëpp yawmal qiyaama yàllaa ko yore. donc nit naan laan bul julli bul woor, maa lay assurél yawmal qiyaama, kooku da lay nax. naan laan waa suñu jotaay bi ay fecc ak ay woy, loolu nax kesel, loolu caaxaan la. moytul jotaay yooyu yoo xamante ni duñ la fa jàngal alxuraan, duñ la fa jàngal nu ñuy jàppoo, nu ñuy jullee, duñ la fa xamal lan mooy tawxiid, duñ la fa xamal ni yàlla rek lañ war a jaamu, yàlla rek lañ war a sujootal, yàlla rek lañ war a sant, yàlla rek lañ war a dellu. mais comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, nit nag nga daal di koy respecté, jox ko place nit. naam, jox ko place nit. waaw, loolu moom mooy suñu warugar, loolu lañ war a def, ndax àdduna bi dafa gàtt. ñu moytu bokkaale mbokk yi, ñu moytu nag képp ku lay woo ci ay caaxaan. caaxaan nag dañ koy mbubboo lu ne, dañ koy mbubboo àdduna, waaye mbubboo ko tamit diine. jotaay yoo xamante ni fecc ki woy la, na nga ko moytu, ndax jotaay yooyu du la yóbbu aljanna. jotaay yoo xamante ni góor ak jigéen dañ ciy jaxasoo, caaxaan yooyu, jotaay caaxaan la du la yóbbu aljanna. waaye jotaay yoo xamante ni di nga fa toog ay at, duñ la doo fa mës a dégg benn saxaaba ci saxaabatul kiram radiallahu anhum, doo fa dégg alquran, doo fa dégg sunna. mbokk yi loolu ay lëndam lay doon ci sa biir bàmmeel, te yow rek yaa fay nekk, kenn du la fa fekk.
benn association du la fekk, benn sëriñ du la fekk, benn taalib du la fekk. Comme ni ma ko waxee sànq, yow rek sa biir bàmmeel nañu imaginer ay guddi 3 heures du matin yow rek sa bàmmeel kan moo la fay dimbali. mbokk yi kon dellu ci yàlla rek a wóor, jaamu yàlla rek a wóor, def lu baax rek a wóor ci kaw suuf. kon nañu dellu tuub dellu ci yàlla, ñu bàyyi nag caaxaan, ñu bàyyi mooy yàlla yi, ñu bàyyi njaaloo yi nga xamante ne tey dañ ko mu ngoog propagé nañ ko. ñu moytu li nga xam moom mooy ay riba, ñu moytu li nga xamante ni moom mooy lépp loo xamante ni lëndëm la te day yóbbu nit safara. ñu daal di góorgóorlu mbokk yi lu ñu mën wéetal borom bi subhanahu wa taala, daal di tegu ci yoonu siratal mustaqim, xam ni kat dee dëgg la te bàmmeel la ñuy mujjee. te nag mbokk yi ñun ñëpp am na ñu xamoon ci kaw suuf ñoo xam ne tey ñoo nga fa, waaye suñu tuur léegi mu ñëw, kañ la xamuñu ko. dee kañ dañuy ñëw xamuñu ko, fan la ñu dee di fekk xamuñu ko, naka la ñu dee di fekkee xamuñu ko. kon nañu dellu rek ci as-siratal mustaqim. siratal mustaqim nag boo ci delloo ñetti question yi lay laaj sa bàmmeel mooy kan mooy sa borom, man rabbu, kan mooy sa yonent, man nabiyu, lan mooy sa diine, maa diinu. yàlla dina la fa suturaal, may la fa leer. lu weesu loolu mbokk yi na nga xam ne ay lëndëm la, ay mbugal la avant mbugal yowmal xiyaama di jot. yal na yàlla sàmm ñu, suturaal ñu, yal na yàlla boole ñu ci waa aljanna ñun ñëpp. yal na yàlla musal ñu ci lépp loo xam daf ñuy yóbbu safara. yal na yàlla kontaan ci ñun ñëpp. wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina muhammadin wa sallim tasliman kathira. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.